kay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye. dogalub toxal ba beneen wote yi nu fi naroon amal 25 février 2024 observateur xëy jàngate ko népp sale image nataal bu salte yéene kaay bi wane njiitu réew mi akub nataalam portrait ba toj observateur ñëwaat ci dogalub toxal gi ndax wéeru na am déet ci wàllu yoon ak it ay njeexiteem naka noonu it dialogue bi nu fi wootee lan mooy risque ya muy ci opposition bi di ci président Sall ci boppam observateur wax na it ci fitna gi dogal bi yëkkatiwaat démb ci Ndakaaru ak i jàppante yu metti diggante takk der yi ak yenn ci aji manifesté yi source a jàppe ko moom président ku sës ca miir ba mujjee jëfandikoy gaz lacrymogène gazé nañu ne soxna Anta Babacar Ngom professeur Daouda Ndiaye ñu gazé ko teg ca gaañ ko xotti yére soxna Aminata Touré ñu tegal ko ca yóbbu ca gendarmerie bu Foire ba tey ci yéenekaay bi coalition Yewwi Askan Wi ñoom di woote ab 23 juin beneen Le Soleil jàpp ne dogalub tuxal bi féewale na politiciens yi ba ci biir rangi opposition bi sax yéenekaay bu ànd yëgal ñut ne Abdou Latif Coulibaly tekki na ndombal tànkam ne secrétaire général bu gouvernement bu Sénégal ginnaaw ba tuuma tegoo ci kaw mag ja Cheikh Tidiane Coulibaly bokk ci juróom-ñaari kilifa yu conseil constitutionnel assemblée nationale nag tey lay waxtaane toxal gi ba kañ lay doon bés bi le jour ne waa Benno ak waa Wallu méngoo wuñ ca gis-gis ndax bu ñii naan juróom-benn di weer ña des di sàkku ñaari at opposition bi moom yéenekaay bi ne donte démb gazé nañu leen dinañu jéem a dàbbaliwaat 23 juin tey ci assemblée nationale professeur Ablaye Dièye moom ci yéenekaay bi la mu bëgg ñu wax ko mooy kan mooy doon président de la république ginnaaw 2 avril 2024 kilifa jàngu bi monseigneur Benjamin Ndiaye ba tey ci yéenekaay bi di bés bi le jour di sàkku ñu wàccoo constitution bi Sud Quotidien xëy nataalu njiitu réew mi ne Macky annule tout l'info feelu ko ne président jël na nag virage bu dangereux ndax yéenekaay bi dafa gis ne fa mu wéer toxal gi dëgërul ñu bari ci kilifa ak organisation it ñu ngi xaar mu génne siwal décret bi ngir ñu attaqué ko ci wàllu yoon ndax dañoo jàpp ne jalgati ñeel sartu réew mi dafa am soxna Aïssata Tall Sall jëwriñ ju nu dénk wàllu justice moom ci direct news safaan wala gis jalgati amul soxna si ne président de la république mënul woon yéey wala yàbbi ci débat diggante ñaari institution ndax respecter séparation des pouvoirs responsabilité am rek moom président di waree fam mooy mu assurer ne yooyee pouvoir yëpp ñu ngi dox vacance de pouvoir nag di ñàkkum kuy jiite réew mi su délai mandat présidentiel jeexee mu ne loolee du fi am ndax app ba assemblée nationale di dogal ni ci la yeneen wote di am diirëb app boobee président bi fi ne ba tey mooy wéy di doon président de la république yéenekaay bi di réew mi quotidien moom nekk ci màggalu 15e anniversaire am ñu koy wax joyeux anniversaire réew mi ne Sénégal tàbbeeti na ci violence rek yéenekaay bi ñëwaat ci soxna Anta Babacar Ngom ak soxna Aminata Touré mi ñu arrêté naka noonu professeur Daouda Ndiaye mi ñu xotti yéreem gazé ko gaañaale ko toxalum wotey 25 février 2024 yi nag le quotidien sale coup de force la ko jàppe yéenekaay bi ne kuréel ga yore wàllu loi ci assemblée nationale dëggal na xalaatu randal gi ba juróom-benn di weer yeneen mu des ñu yaatal tey waxtaani ba ci assemblée gépp ci wet geneen le quotidien ne président Sall yeesal na kóoluteem monsieur le premier ministre Amadou Ba la tribune moom ak dàq gi ñu dàqaat wote yi ne Washington ak Paris ñu ngi may gët président Macky Sall yéenekaay bi fàttali nag ne lii lépp Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp waxoon na ko gisoon na ko di artu gum doon artu ci yéeneb njiit réew mi jëm ci toxal wote yi ancien premier ministre Abdoul Mbaye moom la mu gis rek lu mën a baax ci toxal gi mu ne mooy ñu jubbantiwaat injustice yu mag yu garaaw yoo xamante ni dëppoowul benn yoon ak yoon yu ñu tegoon ci kaw candidat recalé yi conseil constitutionnel mu ne foofee dafaa wone dëgg ak teleem laas xëy moom it ci toxal gi ak CEDEAO États-Unis Union européenne yi wax seen yéene ñu amal yeneeni élection ci délai bu gaaw fit da yowoo nit ci gox yi ci mel ni Parcelles Assainies ci Ndakaaru ba ca diwaanu Thiès it yéenekaay bi ñëwaat na ca donte ñu ne président Macky Sall moom terewul kenn ndax la mu wax mooy nañ leen bàyyi ñu battre campagne moom président nag laata muy àddu ci dogalam bi jëm ci toxal wote yi yëgal na ko kilifa yu bari laas ne bokk na ca ku tedd ki ca Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci yéenekaay bi njort na ne moom kilifa gi ànd na ci ndax moom yéeneem ba fii moo doon Karim Wade bokk ne ñépp ci jongante ci palak njiitu réew ci Sénégal. CCPS